doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam bul di lekk ngir tinu dee bàyyi jàmbur ak alalam xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam lekk diine it bu ko def bul di bàyyi waxtu mu dem xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam ànd ak faasixun daganul ndeen du pour felo koloram xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam bul di sàkku it ngërëmal maxluqin ba am ca merom xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam xaalifun ki sàkku ku ne kon mu teg la ay mbugalam xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam yàlla ak rasula yeyoo dee si sàkku seeni ngërëm xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam xala laahi in buyu dee muminun ya def aji gëm xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam maxlufun mbindeef la firi ci wolof defal ku ko xam xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam topp maxluqin ba di moy xaalixan warul bu mu am xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam bul di jëf xataa ba nga xam suñu borom la cay xukumam xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam xug mu àtte moo di pireem bul ko réere nang ko di xam xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam yaxtadi di topp di laaj toppkat ya def aji xam xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam sunnatun di yoonu rasul suñu yoneen ba seet si tilim xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam di la jox ay tegtal ba nga xam yoonu yàlla aw ca di dem xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam ni la watul pexey iblis bu la naaf ci ay ndigalam xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam bul nangul sa nafsu melo muflisun ya perte ba dem xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam yàq seeni fan ci lu dul yoonu yàlla ak ndigalam xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam dañu réccu jooy ba mu doy yow ma bis bu rëy ca kanam xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam nasalu ilahi di ñaan yàlla baaxe na ndimbalam xala doomi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam yolomalal ñu yoonu rasul suñu yonen nu soobu ca dem xala doomi buuna
siiwu taxam bal ñu sunu waxaat suñu jëf teg ca suñu pas-pas yu tilim xala doomi buuna nena déglu leen ku siiwu taxam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di nuyu yéen waa Ndanknar TV lu bari di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk. voilà léegi maa ngi commencé nag bindu keroog bi fi ñu yemoon maa ngi ñëw commencé ci tey pour ñu jéem koo mottali ci jàmm ak salaam yal nañu yàlla may kàttan bañ eggale ko ci jàmm ak salaam. mu ni bul di lekk ngir tinu déet bàyyil jàmbur ak alalam. mu ni bul lekk ngir tinu nit ki ñëw pour nga tinu ko ci loo xam ne nekkul dëgg di la jox alalam nga di ko lekk loolu laxdar yi da koo tere. lekk diine it bu ko def bul di bàyyi waxtu mu dem di lekk nax nit ñi ci diine ji di lekk seen alal am na ñoo xam ne dañuy mbubboo diine di ñëw di nax nit ñi di fen pour lekk seen alal mu loolu laxdar yi tere na loolu. ànd ak faasixun daganul ndem du pour feloo ko loram. faasix mooy saay-saay ab saay-saay nit ku jugul waroo ànd ak moom di def ko àndandoo di ànd ak moom lu dul ci foo xam ne nii dangay ñëw pour mu fegal la sa lor maanaam tey nga jëmoon foo xam ne nii yoon wi am na ay dogaalekat nga ànd fa ak moom pour ñooñu ñu bañ laa mën a lor bu dul lool rek waroo ànd ak moom. mu ni bul di sàkku yi ngërëmal maxluxun ba am ca merum xaalixun ki sàkku ku ne kon mu teg la ay mbugalam. mu ni waroo sàkku yi ngërëmal nit ba am ci merum yàlla suñu borom bi boo ko defee kon yàlla dina la teg ay mbugalam. yàlla ak rasuula yeyoo dee si sàkku seeni ngërëm xaalalaahu in bu ñu dee mu ñu def aji gëm. mu ni yàlla ak yonent bi ñoom ñaar kese ñoo yeyoo ñuy sàkku seeni ngërëm su fekkee yàlla nee na su fekkente ni ñun ay jullit lañu ñu def ñu gëm kon yàlla ak yonent bi ñoom la ñuy sàkku seeni ngërëm. maxluxun mbindeef la firi ci wolof defal ku ko xam. topp maxluxun ba di mooy xaalixan waru bu mu am mu ni waroo topp nit ki ci loo xam ne neexul yàlla bay mooy yàlla suñu borom bi loolu nag ñun jigéen ñi sax ñoo ci gën a raw. ndax tey damay joxe exemple rek tey ci wàllu ndayale yi tey ku ñëwoon tey jii jox la xaalis ni la dama lay ndayale tey mu jox la junni nga war cee teg pour fay ko léegi junni boobu nga waroon ko koo delloo ni ko loolu kat neexul yàlla duma ko jël nga ñëw jël ko ni ndax rus naa ko sama mbokk la wala dara léegi loolu boo ko jëlee kon rus nga nit ki def nga kon lu naqari yàlla kon loolu kon topp nga nit ki ci bànneexam ba ñëw def loo xam ne neexul yàlla yu mel noonu ak yeneen yu nuroog moom yooyu yëpp topp ci nit ki loo xam ne neex na ko ba mooy yàlla suñu borom bi loolu laxdar yi da koo tere nee na bu mu am. bul di jëf xataa ba nga xam suñu borom la cay xukumam bul jëfi benn mbir fekk xamoo suñu borom lu mu ci àtte bala ngaa def dara négal ba laaj lu ci yàlla wax ci loolu nga soog a jëf mbir moomu. xukumu àtte moo di pireem ci wala defal ku ko xam yaxta di topp di laaj toppkat ya def aji xam. sunnatun di yoonu rasul suñu yonneen ba set ci tilim su ko defee nag nga toppkat yi nga xam ne nii ñoo xam sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga topp leen laaj leen su ko defee ni ñooñu nag dinañ la jox ay tegtal ba nga xam yoonu yàlla aw ca di dem su ko defee ñooñu dinañ la jox tegtal yi nga xam yoonu yàlla aw ci mën a xam fooy teg sa tànk ci diine ji. ni la wattul pexe iblis bu mu la nax ci ay ndigalam bul nangul sa nafs melow muflisuun ya perte ba dem su ko defee nag mu ni la wattul pexe iblis tamit bu mu la nax ci ay ndigalam ba nga ñëw nangul sa bakkan loo xam ni dangay mel ni muflisuun ya nga xam ne dañoo perte ba dem gaa yi nga xam ne dañoo perte ba dem yàq seeni fan ci lu dul yoonu yàlla ak ndigalam ñooñu gaa yooyu nga xam ne perte nañu yàq nañu seeni fan ci yoonu yàlla ak ndigalam mun la bul nangul sa nafs ba mel ni ñoom ndax ñooñu kat daañu réccu jooy ba mu doy yow ma bis bu rëy ca kanam bu yowmal xiyaamee ñooñu dinañu réccu jooy ba mu doy. mu ne la nag nas alul illaahi kon di ñaan yàlla baaxe ñu ndimbalam ñoo ngi ñaan ci yàlla baaxe ñu ay ndimbalal yolomalal ñu yoon wi di yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu man cee soobu ca dem man cee teg suñu tànk dem yal nañ ko yàlla yolomalal baal ñu suñu wax ak suñu jëf teg ca suñu pas-pas yu tilim suñu jógee ci loolu ñu ñaan yàlla it mu baal ñu suñuy wax ak suñuy rëcc jëf yu ñaaw ak suñu pas-pas yu xol yi nga xam ne dafa tilim yal nañ ko yàlla jéggal kon nag bindu tay bi foofu la yam kon maa ngi ñaan yal na yàlla mottali des bi ci jàmm ak salaam asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu